ay cadeau yu am solo gi ni yo xamanteni bu gan geey dani war nakoy baye xel ci xalaat bu baakha bax jeergen jeuf mbok interne di ñu tamu tan ñu di ñu tewlu sunu scène bi di jeerñu TV jeerjo Sénégal la scène bi ngeen tamu di fi tatani ay xibar dalé nak jamu dañuy daldi and daldi tewlu jangat bu am solo rek bo xamanteni daldi ne jëm ci kan xamanteni nak mom moy bu gan geey dani dañuy daldi dem tewlu ko ta daldi del ci wat mané bu gan mom wax deug yalla lay rek dañay xawa di tey ci ay façon waxe bëgguma ko di wéddi ndax mu man na mu gën ma xam limi wax waye dana di tay ndax ko déggé muy wax ci né Sénégal neurologie xawma nan neurologie juroom la fi won xawma da di lim ñam lim da man ma xam ci kenn kenn kep laaj xamone man xawmoon ñaar la may ben laaj xamone té bama déggé mu lim ba paré limut kama xam moma xamal né joomon na boba té ba ginaaw bi nek sax da wéssu joom ñu bari bari genn Idriss Seck tok na fi da di né caisse noire amul fond politique mo am da né manam batu caisse noire goga fond politique mo am mom mi ñëw na tok day dañ fond politique amut fond spécial mo am mais li jaraxam moy mo yi jouer tamit daf ko jërup dal parce que fond politique man na nek xeyna fond spécial man xawma tout façon man na nek lo spécial lo xamne dañ ko day do fond politique manam fond yu spécial kon boba day tud non batay waye ni ñi jaxasse bari souma simplifier lu mbir yi pour Sénégal waye Seigne Bougane mom wax deugal leleg mo waxe no xamne day la logique kanen dal da ngay xamne ki ñu ki moy comme exemple ma joxe rek dal bimu waxe ne ki docteur en neurologie xawma juroom mo fi am lim juroom ñe te bam limay juroom ñe man fekk na ma xam ci kenn te kenn kama ci xam bokku ci ñam lim man ci la xamne kon xeyna des fois man na joxe xibaar yo xamne momit da naka day xawa ki rek waye man na am ndum te dal la bëgg wax waye li ñi wax ni Idriss Seck wax na contraire lim wax ni parce que da doon wéddi ne fin noir amul ñew na fond politique mo am mom ñew na ne fond politique ci baat bi amul fond spécial mo am yépp pour man ay jeu de mots rek mais en réalité amna fond yo xamné ni amna té yaaka na limuy wax ni lu mëna xew rek bugan ki ni ngi koy waxé président de la république ñu am ni xawumako ci yenn ki donc mo dama japp ne amul ben intérêt tamit ci wax ci yenn té ñu xanga politique day mbir mo xamné dafa graw manam dafa am art bu ko bu mu amé manam ni pap bibul fall def lu bax la manam waxtu wi ni waxtu di bari waxtu nopi la waye dafa am ño xamni ni dañuy tollu moment bo xamni luñu wax nit ñi dañ koy diglu bo dañ contrôler ci moment bo même bo amé deug sax nit ñi dañu diglu da man nga leena sof sax bala ngeen sax da pourtant man naam sax nga ay yor xam xam bu defal rew mi man naam sax ya gën ci rew mi ay gën ci rew mi ba paré fexé ba sof nit ñi boko defé danaka da ngay yaaxal sa bop bugan bo xamone waxtu wax ak waxtu nopi rek mu bax ta dafa mal ne fofu la amé jafé politique mom lolou daf ci bok lol nga xam a heureu genn ak heureu fat amna lu am solo ci politique sien bu ko ci xamul rek man nga yaqal sa bop lu bare bare te fek ne lolou nak da du jotté dara xam xam man nga am qualité bi man nga am lepp waye ni ngay fexé ba nit ñi wolu la ba tag la ci position boba yow yaay jouer role bobu non da ngay am waxtu yo xamne bu amé da ngay noppi amna mbir yo xamne bu amé bu ci wax amna mbir yo xamne bu amé wax ci gaaw amna mbir yo xamne bu amé bul genn amna yo xamne bu amé genn lolou anak art la bo xamne ni politique sien deug mo koy xam bo gisé demb politiciens bi ki américain bi ñu tiré bal Donald Trump ra xamuñu ko ci mu nek ak grand politiciens dé waye li am solo rek moy gis nañ biñ ko tiré ba gardé yi diko yobbu fexé ba créer ben image bo xamné ni ñepp ñu koy partager ci aduna bi ndax dafa symbolique moy kuñ tiré bal ngay nacc ngay yëkëti sa loxo di ki di bakku dal lool moy aru ki dal aru politique la manam bo gisé daf mo ñaan gardé koori sax na len xaar len uniquement pour mëna def lool donc yoy yep ay mbir la yo xamné limuy tuttu jërut xépp politique ni non wo nek ay cadeau yu am solo yo xamanteni di ab jangat bo xamanteni jarna baye xel bu baakha baakha ba waye tamit dal dikoy partager bu baakha baakha jere ngeen jef li lan len indi lon jox len dig dajé ci vidéo biñ jam moy len di abonné té émi vidéo té diko partager ngir rek lepp nu duggal ngeen dal di bok ci ñoo xamanteni rek yeen koy dal di jëk jot jangeen jef ci and bekk jarignu TV jarignu Sénégal gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignu tv jarignu sénégal ngir rek lepp lu dougal ngeen dal di bok ci ñi koy jëk jot ak jarignu tv jarignu sénégal.